بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام. mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal. mbokk yi tombub tay bi ñu bëgg ci fàttalante ci mbir moo xam ne lislaam jox na ko yitte lool muy dëkkandoo mbir la moo xam ne nit ñu baree bari dañ koy sàggane waaye lu am wàccuwaay la ci lislaam tey lu mat a fonk la ba ci ñun wolof yi sax dañuy wax ne boo xewlee dara balaa ngaa gis say bokk say dëkkandoo ngay njëkk a gis. gannaaw dëkkandoo noonu la jegee ab dëkkaaleem moo tax lislaam jox ko yitte lool. yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran ay ayaat yoo xam ne dafay firndeel wàccuwaay bu dëkkandoo am ci ab dëkkaaleem. moo tax dafa am ay àq yu bari yu dox ci seen diggante tañ war koo xam waaye ta war koo sàmm. dëkkandoo nag mooy koo xam ne da ngeen a bokk dëkk ci genn kër wala ngeen bokk dëkk ci benn dëkkuwaay muy benn koñ wala ngeen bokk fenn fu ngeen di liggéeyee wala ngeen bokk fenn fu ngeen di jànge. yooyu yépp xeetu dëkkandoo la. bu ci nekk rek boo ci duggoon tey laaj na ay àq yu baree bari yu war a dox sa diggante kooku yi nga dëkkal ci anam ga ngeen dëkkee. waaye dañu bëgg a waxtaan rek ci àqi dëkkandoo ci gën gaa yaatu ci loolu su ko defee nit ki dana ci déggee yeneen yi nekk ci suuf. ñu xam ne lislaam fonk gum fonk dëkkandoo ba tax na soññee na ci nit ñi rafetal jëm ci seeni dëkkaale. waaye yemu ca dafa lëkkale ngëm yàlla ak teral dëkkandoo ak rafetal jëme ci moom. moo tax yonent bi wax ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis penc na ngay teral dëkkandoo teraanga ja nag yaatu na lool dees na ci ñëw insha allahu taala. moo tax ni ma ko waxee léegi rek dëkkandoo mooy képp koo xam ne da ngeen a bokk dëkk moo xam da ngeen a bokk ci benn dëkk wala da ngeen a bokk ci genn kër wala da ngeen a bokk benn barabu liggéeyukaay wala ngeen bokk benn barab bu ngeen di jànge wala sax ngeen bokk fenn foo xam ne da ngeen fay bokk daje par ayu bis wala par bis wala par weer wala lu mën di doon rek dëkkandoo lay mujjee nekk ci yow moo xam ab jullit la wala ab yéefar la. foofu nag li fi mat a taxaw seetlu mooy lislaam li ko tax a jug dëgg mooy nit sàmm ak niteem. dafa am yoo xam ne moom moo jiitu ak ngëm muy jëmmi doomu aadama ci jëm boppam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay dëkkandoom yoo xam ne nekkuñu woon ay jullit te àq yi nga xam ne moo waroon a dox ci seen diggante ak ñoom ci diggam ak ñoom àq ya ca war daan na ko sàmm. muy daawut ñaawal jëmi ci ñoom daawu leen lor te fekk ñoom jëmiwuñ ko lor. yooyu ay sew-sew la yu mat a bàyyi xel. moo tax dëkkandoo moo xam ab jullit la wala ab yéefar la am na ay àq yu war a dox ci seen diggante ndax loolu diggante nit ak moroomum nitam la. àggaguñ ci maanaam gëm naa gëmut ndax nit ci jëm boppam dafa am wàccuwaay bu ko suñ borom jox boo xam ne da koo am njëkk muy gëm dara am ko njëkk dara di am mooy wàccuwaay bi ko suñ borom jox muy wa laqad karramna bani aadam muy teraanga ji nga xam ne suñ borom moo ko terale doomu aadama. naka noonu tamit bëgg ab dëkkandoo sopp ko
dafa bokk ci màndargay gëm yàlla yi bokk ci màndarga yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën ci saxaaba yi mooy ki gën ci moroomum saxaaba waaye ki gën ci dëkkandoo yi mooy ki gën ci ab dëkkaaleen dëkkandoo bi gën mooy dëkkandoo bi gën a mën a rafetal jëme ci ay dëkkandoo te loolu nag rafetal googu mooy li tumuranke léegi tam mata bàyyi xel da ngay gis ñaar ñu bokk benn kër di jokkalante ay lor di jokkalante ay kàddu yu ñaaw duñu nuyoonte dañuy xëy rombante mel ne jëlale naa sax ñu doon ay jullit waaye dañu mel ne duñu ay nit far te diggante nit ak nit saa suñu xëyee war na bu ñu rombante war nañoo jokkalante kàddu yu jàmm kenn ku nekk yëg ne laaj sa moroom ndax yaa ngi ci jàmm waaye dañuy bokk benn kër mel ne nu mu tuddati ñaari noon yoo xam ne kenn mënta wax lu dox ci seen diggante te fekk boo lëñbatoon mbir ya ba ca biir kenn ku la ci mën a wax ci ñoom ñaar luñ jote ba tax duñu nuyoo luñ jote ba tax kenn du demal moroomam ci dara kenn du defal moroomam dara kenn du baal moroomam dara kooku ci laajoon mënu la koo wax loolu nag bokk yi du dëkkandoo gu rafet ak dëkk lu mat a sàmm la te it lu mat a bàyyi xel la waaye foofu lay duggee ci naka lañ war a rafetale jëme ci ay dëkkandoo muy ay tomb yu am solo nag ba ca njëkk mooy ab dëkkandoo saa soo xëyee war nga ko nuyu saa soo xëyee war nga ko nuyu laaj ko ndax mi ngi ci jàmm naka noonu tamit saa su tawatee war nga koo seeti naka noonu tamit di nemmiku ay mbiram ndax mi ngi ci jàmm wala mi ngi ci luñ ko war a taxawoo nga def ci sa kem kàttan naka noonu tamit di ko laaye biir boo xamee lu baax loo ko mën a laaye biire moo xam ci njabootam la wala ci aw doxiinam moom ci jëmmi boppam la wala ci dëkk gu mu dëkk ak dëkkandoo yi ci koñ bi la loo ko ca mën a laabiire nga laabiire ko ca te yàlla tax waaye di diisoo ak moom ci lépp loo xam ne laaj na nga diisoo ca ak moom rawatina nag loo xam ne laal na mbirum dëkkandoo moo xam salte yi nekk ci biir dëkkuwaay bi la wala ci koñ bi la wala ku jubadi ku nekk ci koñ bi kuñ war a lijjanti la wala ku am tawat tane ci dëkk bi kuñ war a lijjanti la yooyu yëpp ñu diisoo ca ba mën a taxawaay yooyee loolu ay àq la yoo xam ne dëkkandoo yi war nañ di ko sàmm te muy ay àq yu am solo naka noonu tamit dëkkandoo bu soxlaa nga lebal ko te la muy sàkku ci yow ci bor nga man ko lebal ko te yàlla tax foofu nag la tax loola tumuranke léegi mooy ñi jubadi daa bari da ngay wóolu nit am ci moom yaakaar lool mu ñëw leb la du la fay nga gisaat keneen ne xëy na kii kat bokkut ak kooka ñëw yées ko nga gisaat keneen ne kii kat bokkut ak kooka ñëw gën a yées kooka loolu nag su demee ba daj kàpp ci ab dëkk daj kàpp cim réew day dem ba nit duutu sawar a yëkkati alal di ko leble te bokk yi leble maam lu bari tiyaaba la lebal nit lu bari ay tiyaaba la sallallahu alayhi wa sallam daan na leb sax koo xam ne du ab yéefar dafa am bis benn yéefar bu yonent bi séqaloon bor sallallahu alayhi wa sallam waxtu wa jotagut yéefar bi ñëw di fayee ko si ñëw jàkkaarloog Muhammad ne ko yow Muhammad nii rek ngeen di def ku ngeen leb du ngeen ko fay daal di ñëw daal di koy poñe ba mu dëgër këj Seydina Omar jug taxaw rocc ci jaaseem ne ko yow sa loxo yi taqali ko ak jëmmi Muhammad ji rek moo tee ma tàggale sa baat beeg sa yaram waaye ngën gi mindeef xoolal ni mu def mu ne ko Omar déedéet
danga koy wax moom buy fayeeku bor na koy fayeeku ci gën gaa rafet man itam nga digal ma fay ko waa ji daal di bàyyi ay loxoom daal di ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah daal di dugg ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam foofu da ngay yëg ne aqi dëkkandoo ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk tey fii ku fi lemoon nit mu ñëw agsi la rek bu soob yàlla fa ngay jaare sax ne ko duuma la fay dara doo jàpp dara te fekk yaa ko leb waaye xoolal kii jikko yu rafet yi mu wane te moo ne ki ko lebal moo ko tooñ ndax daa fayiku si te waxtu wañ waxante woon jotugut bu doon fii tey ci suñuy loi moo tooñ bu dee ci lislaam it moo tooñ ndax lislaam dafa bëgg bu ñuy dogal dara ñu bind ko iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu lislaam dafa wax yàlla dafa wax ne su ngeen dee siq bor ba na ngeen xam waxtu wi na ngeen ko bind moo tax bu ma gisee nit taxaw di wax ne tubaab yi ñoom dañoo jikko tubaab dañuy bind loolu yàllaa ko njëkk a digle te julli ñi ñoo ko war a def yàlla moo njëkk a digle lu ñuy def ñu di ko bind ndax ay nit lañu te fàtte dañoo yomb njuumte tamit dañoo yomb wutal ko ay seere tamit l'islam lu ku bëgg ay seere la moo tax tubaab yi tamit lu ñuy def wut ay témoin waaye l'islam ko njëkk a digle wa ashhidu zaway adlin minkum loolu la alquran wax maanaam seere ci mbir mu ñuy tënk di ko nos loolu mënu caa ñàkk kon ab dëkkandoo mu leb la nga lebal ko loolu bokk yi teraanga féetewu ko kaw ndax dana xam ne yow mii soo amoon it lum xaj lool dana ci jot wàllam naka noonu tamit di ko dimbali ab dëkkandoo dañ koy dimbali waaye dëkk ak nit ci wet nga gis ko mu néew doole léeg-léeg mu xëy du ndékki léeg-léeg mu bu ndékkee du añ wala du reer yow bis bi set nga taal ndékki taal añ taal reer wax dëgg yàlla loolu xel mu sell rek mayewu ko suñ mag ñu baax ni yàggees naa dégg ba tey ñu ne diw sàngam soxnaam daan na teg cin ba tey cere ba noppi nit ñëw fa ne awmab añ mu teggi reer baak ñeex ba yépp boole ko daal di koy jox waa këram dal di diñe reer lañ cay teg mooy ginnaaw ñun ndekki na nu añ te moom mi nee na añagut ay waay nañ ko jox moom mu jot a añ ba noppi moom su ko defee ñun ñu seet meneen pexe loolu yàgg naa am ci réew mi te ku fi say at bari tuuti da nga ca xam dara baa nga mos koo dégg waaye léegi moom lii wala fii wax bopp sa bopp bari na lu mu yàq te ay jullit dañuy jàppalante ay jullit bu ñu dëkkee dañuy rafetal seenub dëkkiin ci taralante mag ñu baax ñi seenu fonk dëkkandoo yeggoon na ci sax loo man sa bopp du tee buñ toggee dañ lekkal te balaa ñu koy def danañ xool dëkk bi yépp ba xam kenn amu fi ñàkku fi lu mu añam déet su ko defee nag daan nga dugg ci dëkk ñëpp ay ami tawfeex waaye yàq yi day jiyalantoo kii day jëlub yàq jëme ci kër moroomam kii jël baneen wuti kër diw su ko defee yow mi génne moom faaw ab yàq dugg sa kër xeeti teraanga yooyu ñu doon defalante moo tax soppante ak wóolante ak yaakaarante ak doylante day daldi am ci seen diggante loola mayoon leen tamit kenn ku ci nekk da nga sañ ci sa njabootu moroom loo xam ne bu fa sa moroom nekkut nga mën koo lijjanti waaye ñaawug dëkkandoo tey yegg na ci boo gisoon sa doomi dëkkandoo nekk ci lu koy lor sax sañoo ko jubbanti ndax yaa ngi xalaat boo ko jubbanti woon tey la ca war a fekk su ma ne ko woon dellul ci kër ga tey jamono yegg na foo xam ne way jur yi waxi gone lañ mën a gën a gëm ci waxi mag bu gone gu duggee ne diw sàngam daf maa fitnaal mu génn taxaw ne lu tax muy dóor sama doom
lu tax muy wax sama doom nangam te moom de moom ay doomam ñoo gën a def nangam ñoo gën a def nangam fii lañ fi def nangam tàmbalee ay tàmbalee sulleeku te moo ne lu baax rek la ci jublu woon. kon mbokk yi ak dëkk lu mat a sàmm la lu mat a rafetal la waaye itam lu mat a bàyyi xel la naka noonu tamit bokk na ci àq dëkkandoo muy fexe ba bu faatoo nga bokk ca ña koy gunge ci këram gu mujj mat a bàyyi xel c'est fexe bokk ca ña koy gunge ci këram gu mujj lu mat a bàyyi xel la waaye lu bari tiyaaba la lu baree bari ay tiyaaba mooy nekk ci gunge ko faatu naka noonu tamit ñàkk a lor sab dëkkandoo ci xetu ñam wooy togg loolu ci yi mat a bàyyi xel la bokk maanaam dëkk ak nit bis bi set sa cin soppeeku te moom wóor na la ne weeru yàllaa ngi nii woo xam ne waxuma la cinam soppeeku waaye léeg-léeg du taal yow nga dëkk ci di soppi sa cin te doo ko ca wutal loo ko ca yónnee loolu àq la joo xam ne àqi dëkkandoo la te lu ñuy toppante la ëllëg yomal xiyaam mat a bàyyi xel naka noonu di ko jox ñamit su jàppande ci yow loolu àq la ju dox ci sa digganteeg moom moo tax yonent bi waxoon saxaaba bu ñuy wax Abazar ne ko yow Abazar boo toggatee lu am ñeex ndax bu njëkkoon ñamu ñeex dafa amoon solo ne ko boo toggatee lu am ñeex na nga baril ndox mi maanaam na nga baril ñulug bi te nga bàyyi ci xel sa dëkkandoo yi yéen saa sa moo ko dénk ab saxaaba kon yooyu yu mat a bàyyi xel la naka noonu tamit ab dëkkandoo bu nekkee ci tolof-tolof nga di ko ñaanal yàlla génne ko ci yooyu yu mat a bàyyi xel la naka noonu di ko suturaal nag di ko suturaal bari na ku suturaam xawwi ko ab dëkkandoo moo ko xawwi dëkk ak nit war koo suturaal te xam ne ab jaam matut bu jaam ñi buñ matoon yàlla du leen wàccee ci àdduna bi ñu nekk seenu manqué moo tax lii xew ci àdduna bi di fi xew waaye bu nu matoon duñ fi ñëw ginnaaw ab jaam matul nag boo dëkkeek nit da nga koy suturaal su ko defee yàlla suturaal la yow ndax yonent bi nee na man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama ku suturaal ab jullit yàlla dina la suturaal waaye dëkk ak nit yàkkamtewoo lu dul mu def njuumte ba nga génnee njuumte la ci penc mi loola bokk yi lu mat a moytu la tey jëf ju ñaaw la jëf ju mat a bàyyi xel naka noonu di delloo ab nuyoo nit loo ko mere bu xëyee nuyu la delloo ko ab nuyoo waaye nag delloo nuyoo dañuy wax ne ñaari jullit bu ñu dajee nuyonti ki gën a fecc kanamam gën a yaatal kanamam bu tiyaaba ji doon fukk juróom-ñeent yépp moo koy jël nit bu xëyee nuyu la nga jàkkaarloo moom ngeen nuyonti da ngay fecc sa kanam bu fekkoon am lu doxoon seen diggante sax nuyoo boobu mën na faa jaare daal di tàbbi géej kon delloo nuyoo ak fonk ab nuyoo lu am solo la teyit lu baax ci ab dëkkandoo la naka noonu di waxtaan ak moom waaye waxtaan woo xam ne tamit danga koy jaarale ci yoon woo xam ne yoon wu ñeewantu la waaye koo xam ne foo yëkkatee sa kàddu rek nit ñi say dëkkandoo dar seeni nopp bokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la te bari na lool am na ñoo xam ne seeni dëkkandoo ci ñoom rek la ñuy muslu waliyaasu billah seeni dëkkandoo ci ñoom rek la ñuy muslu te bari na lool te ñi koy def ñii ci ñàkk xam lañ ko teg ñii bëgguñoo bokk kenn dara bëgguñu kenn jege leen soxlawuñ maanaam ñoom daal seenu dund jàpp nañ ni lépp ci naqari deret ci lañ ko war a saafaraa te adduna du noonu adduna kenn du ko saafaraa noonu naka noonu ab dëkkandoo booy jëflante ak moom bul jëflante ak moom ci ak rëy ndax nit saa sooy jëflante ak moom ci ak rëy aku kawelu rek bu yàggee mu jàppe la ab noon jàpp na xeebeel daa dox sa digg ak moom moo tax nit
dangaa war a woyoflu ci kanamu jaam yàlla yi waaye rawatina say dëkkandoo ndax dana tax cofeel gi dox ci sa digg ak ñoom cofeel googa day gën a yokk naka noonu di nëbbu sa mer ci say dëkkandoo lu mat a bàyyi xel la waaye am na ñoo xam ne fuñ mere ku toogoon ci mbedd da nga jug dugg ci sa biir kër ndax lu ñaaw lu nekk mën nañoo taxaw ci digg mbedd mi di ko wax yàlla bu mu doon suñu mbokki soxna yi nag ñoom moom lu ñaaw lu nekk taxaw ci digg mbedd mi wax fa doomi jàmbur nu baayam nekke woon démb wala nu ndeyam nekke woon démb ba doom njëgu xamutoon xam ko wala dëkkandoo ya mujjee ñëw xam ne kii nii la meloon démb loola moom wax dëgg am na ñooñ bu ñu meree kenn mënu leen caa teree yegg te it jikko gën te ñaaw jikko yu mel noonu kon bokk yi dëkkandoo lu sew la te àq yi ci nekk yu mat a bàyyi xel te it nga xam ne li yàlla wax ci alquran wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a maanaam lu baax ak lu bon duñu mos a yem fi mu ne li lay tàqaleel dëgg ak fen moo lay tàqaleel lu baax ak lu bon dëgg moom lu ñu ko nëbb xetu parfum la ku say bakkan sëkkut dinga ci jot te ku say bakkan sakk it bu sakk ga dañee nga xeeñcu nga xam ne li lay xeeñ bokkut ak la la doon xeeñ ci njëlbeen kon dëgg moog lu baax ñoo bokk yam foofu waaye ay fen tamit maanaam ñàkk a wax dëgg ak i ñaawteef ak lu ñaaw ñoo bokk yam lu ñu leen feeñal day mujj day nërmeelu ci suuf kon wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan yàlla nee na kuy joxe la gën a rafet ndax mooy tax bu ñu lay fay la gën a rafet amul benn asgor ci kaw suuf booy defal teraanga mu lay delloo aw ñaawteef amul léeg-léeg nga dégg sax naan réew mi ku fiy def lu baax ñu fay la lu bon déedéet danga naan nit dina def lu baax am nattu fekku ko ci loolu dana am waaye def lu baax ñu fay la lu bon moom yàlla ci jëm boppam moo ko bëggul te du am nit sax mënu la koo def waaye def lu baax nattu fekk la ca nag loolu moom bari na sayid yomb na lool kon nañuy rafetal aqi dëkkandoo yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lan mooy aqi dëkkandoo mu ne bu sàkkoo ci yow bor lebal ko bu sàkkoo ci yow nga dimbali ko bu sàkkoo ci yow bu aajo ji jàppandee ci yow defal ko bu sàkkoo ci yow bu fekkee dafa feebar nga seeti ko bu faatoo nga gunge ko bu ko aw yiw dalee nga bég ca ta ndokkeel ko waaye fii ngay gis ku am xéewal am kër gu baax masalan ñu ne day tappale wala mu am oto bu baax ñu ne oto bi dëgërut de ci nangam yi la bokk wala ñu bég ci waaye dañ koy doyee dal wala mu am lu baax rek daal day mel ne nit ñi loolu la ñuy bañ a gis ñu ne da koo abbu de wala est-ce que diw sàngam moomu ko fekk teraanga ju yàlla di séddale yàlla moom teraanga ji muy séddale ci àdduna ak jullit ak bi yéefar ñoo ci am képp bu fekkonte ne yemuñu ca jullit ñi ñooy ëppale waaye ñi fi ëpp alal ci àdduna bi gëmuñu yàlla kon sa mbokk sa dëkkandoo bu amee teraanga bu ko yàlla mënee gan bég ca te ndokkeel ko te ñaanal ko yàlla mu ràpp ak jàmm ci ay loxoom noonu la mag ñi daan def waaye bu ko am musiba dalee nga naqarlu ko te jaale ko ca waaye fii moom ku fi musiba dal ñu ne xamoon nañ ko munu ko woon a ñàkk dal ndax nangam tàmbalee lim te moo ne la ko dal musiba ma ko dal nit nekk na fi nitu yàlla musiba mu raw moomee dal ko dégg nañu fi ba tàyyi ab yonent buñ ne yàlla tegoon na ko nattub
ay sax nekk ci yaram bi xanaa kooku du yonent tey jii fii ku fi ay sax newoon ci saw yaram ñu ne yàlla da koy mbugal bàkkaar ba mu defoon nangam moo tax lam defoon sàngam moo tax lam defoon nangam moo tax bokk yi yàlla mbugalu kenn ci da koo neex rek mu di ko mbugal déedéet nit yàlla dana ko tegi natt ngir bëgg koo dimbali ëllëg yawmal xiyaam ngir nit yàlla dana ko tegum natt ngir am lu mu ko bëgg a fanqal yooyu yëpp day am waaye nit bu ko musiba dalee rek nga ne ndokk xamoon nañ ko mënu ko woon a ñàkk dal nangam yooyu bokk ci àqi dëkkandoo yi ñu war a sàmm kon naka noonu tamit guddal say tabax mu tiim say dëkkandoo ngay taxaw ca kaw di leen yër loola lu mat a moytu la te it ay àq la yoo xam ne dees koy lijjantikoo ëllëg yawmal xiyaam kon bokk yi dëkkandoo mi ngoog nañu ko bokk fonk ñun ñëpp te ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mboolem la ci nekk ci aw yiw yàlla nañu ko yàlla defal mboolem la ci nekk ci ay safaan yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla dajaleek xéewal yi nekk ci sàmm ak dëkkandoo ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaxfirullahu lana wa lakum wa li jami' bashakan jamil